dañuy ñëw ci ñi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne yàlla leen di jagleel doom ñu ne bëgguñu mu nekk affaire boo xam ne ni foo ko nattu weesu na ko loolu lan nga ñu ci mën a wax lan la sariya. waaw xam nga boo bëggul doom bëgg fo rek xam nga planning ku am jëkkër di planning sa jëkkër nekk bitim réew ngay planning da ngaa bëgg a plané oui xale bu jigéen bii jëkkëram a nga bitim réew Amérique mu dem ci médecin bi ni ko defal ma planning mu ne ko amoo jëkkër mu ne ko ankay bu mu ca teg baat nga xam day plané ji rek am naa jëkkër jébbal nañ ma ko ba pare tukki na ba ma fi dama bëgg nag nekk baana topp góor ñi ñu may fay may njaaloo waaw ñu may fay may njaaloo loolu laa soxlawuma doom wala amuma jëkkër soxlawuma doom ma yàq sama biir dindi sama njurukaay fi ma war a juree ñu dindil ma ko ma def loo xam ne dootuma ëmb ak njànq la ñuy dabu mais njànq day jeex màgget ñëw ku lay aw ku lay taxaw ma daa xalaat soo demee ba ñu war laa sang ku lay sang yaa ngi cabinet fi ngay tëdd wala say bët muuru na ki la war a omat kan la yaa noonu yàlla bëggoo doom yàlla ne la waril ko la omat man de du ma la ko wutal dama la ko doon jox nga bañ nga ne da ngay planning ñii di planning pour planning loolu mat na seetaat ak avortement médicalisé yu ñuy wax ak césarienne yooyu ñuy wax yooyu yëpp c'est des choses yoo xam ne dafa am lu muy gàllankoor ci diine parce que day gàllankoor sa njuru doom kon am doom bu ko yàlla dogalee moo gën ñàkk ko waaw tey bu fekkoonte ne mag ñi fi ne bàyyi woon fi doom ku lay doon seen xalifa doom yooyu buñ fi bawuloon doom ñuy ay sët kuy doon xalifa sët yooyu buñ fi bàyyi woon doom ñuy sëtaat kuy doon xalifa yàlla bu la mayee doom am na lu tax yaa ko xamul mais moom xam na ko boroom xam-xam bu mu yem ci moom rek kuy doon xalifaam ak ku koy uutu amul kon bépp jigéen buy bañ doom da ngaa dof rek am na ñoo xam nag bañuñ doom dooma leen bañ ndax dañoo xam duñu wasin fu ñu koy jële dañoo jaasiir maa la ko wax bari na jigéen ñoo xam dañoo jaasiir ñu ngi nii ñoo ma gën a xam gën maa dégg gën maa dañ yéen ñii da ngeen a jaasiir moo tax ngeen ne da ngeen bëggul doom dooma leen bëggul am na de dooma leen bëggul bëgguñ waxuñ dëgg dañ ñoom dooma leen bëggul doom baax na de doom julli jot rek nga jàng fukki xulwa ak benn yéene ko sa papa yéene ko sa yaay lu ko gën amul nit ñëw bëgg a foye sa baay wala sa yaay nga génn jaay ko sa doole mu dem doom baax na de nga dem ba tëli sa doom yor kër gi doom baax na de kon ku ne bëgguma jur doom waxoo dëgg dooma bëggul nga jur ko ndax matoo ndey ku matul ndey yàlla bul am doom loo koy doye woyu lay doon rek ay jëb nga gis nañ ne ci kaw loolu gis nañ ne am na góor yoo xam ne dañuy dem defi séjour bu ñibbisee dañuy fekk seen jabar remarié waat amaat beneen jëkkër ba jaaree fa am doom loolu lañ ci mën a waaw xam nga bépp jigéen boo xam ne am na jëkkëram tukki ba ko fi lii yoon mooy bu mënta muñ mu dem wax ko maye kooka dellu ca mbokki ku góor ko wax ak ñoom suñ mënee di ko dundal moom ndaw si ba jëkkër ji ñëw baax na ba jëkkër ji toppatoo doom jabaram yóbbu baax na suñ seet solution amul te mënut a jël jabaram te jabar ji mënta yóbbu boppam te mënu ko dundal ñu tas sëy bi mu jàpp idda ñu may ko beneen jëkkër loolooy dëgg waaye yow nga toog Iraa takk la tukki na gisatoo ko nga dem sëy ak Mor Faal ba am ca doom amoo jëkkër nekkaale nga yor da ngay njaalo jigéen ñooñu ay nekkaale lañu ay njaalo kon lañu sëy ki la maye mën na koo dindi wér na muy sa baay wala ki sa baay bàyyele sëy tribunal mën na koo dindi wér na sëy sa jëkkër mën na laa fase wér na su ñett yi amul nag koo sëyal doo jabar
nekkaale nga te charia da lay rey dañ lay jamat ba nga dee. bépp jigéen boo xam ne ba na jëkkëram sëy ak góor te sëy ba tasul mu bàyyi jëkkëram rek dem sëy keneen te tas amul dañ koy jamat ba mu dee parce que dafa njaalo te ku njaalo dañ lay rey. bi ci des léeg-léeg nga gis nga am jabar voyagé sa jabar ëmb sa gannaaw am doom ñu ne doom ji yow yaa ko moom parce que mu ngi juddoo ci sa buumu sëy. dañuy fen ñi ko wax ñëpp dañuy fen waxuñu dëgg ñëpp dañuy fen. laaj ma dañoo war a wax lu war ci ndaw si rey am na jëkkër njaalo la ko dañ ko war a rey ko am jëkkër dañ lay rey di ndaw si kay liy wax mooy dañ ko war a rey mu des nag liir bi ñu dellu ko baayam seet ki ko ëmbal kan la ñu nit Iran la ndax am na jabar waaw ñu rey ma jël liir bi jox sama yaay baa jox sama mag bu jigéen baa sama rakk bu jigéen mu yore ko ñu yor liiru doomi njaaloo voilà loolu mooy charia liiru doomi njaaloo waaye nga am jabar tukki nit ëmbal sa jabar ñu ne doom ji yaa ko parce que ci sa biir bu mu sëy la juddoo waaye sàmb lekkoo ci ba pare sa gémmiñ niin yaa neex yow lu ci sa yoon juróo kenn atte bi yaay ja mooy rey ndax ëmb na ci gannaaw jëkkëram ñu seeti jëkkër ka ko ëmbal na ñu ne am na jabar ndax wóor na ñu ne waaw ñu ne rey kon rey nañ ndaw si rey góor ga mu des liir bi doomu njaalo la nañ ko yóbbu du doon baayam du ko donn nañ ko jox rek ko yaayam bu dee mu ngi dund wala magu yaayam bu dee mu ngi dund ñoom ñu yor ko mais góor gi juru ko góor kee pare na ci ndax bañ reyee jabaram la ci moom la war a takke beneen jabar lu muy ne fa naan sama doom ma ban doom jurul dara du doomam de voilà. ay ci kaw loolu gis nañ ne tamit góor ñi fi mu toll nii li war seen jabar duñ ko def li war seen biir kër duñ ko def te bu ñu dikkee rek nga gis beneen changement ci biir famille bi nga gis beneen air nga gis beneen comportement boo xam ne tey fitnaal seen njaboot ba de telle sorte que du ñu xaj ci biir kër te bu ñu génnee li ñuy def ci biti moo ëpp que li ñuy def ci biir kër gi. waaw mooy jëkkër àllar da am sàmba àllar am waaw soxna àllar am kumba àllar am du benn de. da ngaa bëgg a tooñ nag parce que jigéen ñi li ñuy defal yenn góor yi duñ ko defal seen jëkkër yi de maa la ko wax seen far yi am da ngay gis jigéen ju am jëkkër am far Sénégal gi ak a fee bëri am jëkkër am far ni sama jëkkër mënuma satisfaire dem ci saw far mu séyee la nga jël xaalis jox ko joxu la de yaa koy jox li la sa jëkkër di jox ngay jox sa far maa la wax lii man Iran du dañ mukk yàlla xam na li may wax góor gi nga xam ne nag moom jëkkër àllar la war a defal jabaram defalu ko mu koy defal yeneen jigéen yàlla rëbb na ko su mënta yor na wacc ku ko mën a yor takk ndaw sax mais su ko deful jëkkër àllar la dañuy tas sëy ba waaw dañ koy tas bëri na nag ci góor yi waaye nag léegi la ngi gis góor guy toroxal jabaram luyeel ab gelam appartement fa la koy dugal de moom la gën a nopp nga gis itam léegi-léegi loo jox sa jabar mu jox ko faram ndax moo koy mottalil xam nga dépense ñaar la am fu lu jigéen di mottali ci waañ wi ak lu góor di mottalil jigéen loolu nag yaa koy jëli sa bopp waaw ñaawul nag lu nice laay wax waaw léegi-léegi jigéen ne man li ma bëggoon sama jëkkër aw ma ko naa dem ci Iran mu defal ma ko kon maa ko mottalil ak mbon léegi-léegi nag soxna si nga jox ko 2000 ci dépense mu dolli ci 500 muy 2500 pour añ bi gën a neex dolli googu dagan na waaye dolli gii ma def man xaraam na waaw bii ma def man Iran xaraam na kon bul doon jabar àllar kii bu mu doon jëkkër àllar na jigéen defal jëkkëram lu mu dul defal góor na góor defal jabaram lu mu dul defal jigéen loolooy dëgg ñu bëggante te yërëmante kenn bañ a xool sa sikku morom loolooy sëy waaye koo xool defoom gis ko ku amul defo amul koo xool rek gis ci moom defo moom kay da ngay gëmm jaaltu xubbi makaana shikaayati li ma waroon a naqari ci yow sama mbëggeel muur na ko ma bëgg la ba far dara naqareetuma ci yow sa lépp ma neex loo ci man sant rek
moo gën yow ko soof nga ak sa bopp bu rëy bi yow Iran nangam lu tee nga maa bàyyi sama bopp bi rek gannaaw yow noboo ma kay ba ma dem sama yoon rek nga tas sëy bi dem seeti ko la neex mais jaaltu xubbi makaana shikaayati nit daal koo bëgg doo gis défaut koo bëgg rek doo gis défaut waaye koo bëggul boo gisee jigéen di xool say défaut rek bëggu la mais koo bëgg doo xool défaut kon nag yor sa njaboot yor sa jabar yor say doom yor keneen di ko defal loolu defal sa jabar ba pare heurté waa kër gi di xumbala ka dóoraatee ka saaga jigéen kenn du ko dóor bul saaga bul xas bul fase ci sa site nag laa ko waxee boo déggee ëllëg ne wàcc naa jabar bul delloo si wax ji parce que pareeguma bul dóor bul saaga bul xas bul fase soo déggee ne wàcc naa bul delloo si fase gii ndax pareeguma ki la mayoon ndaw si boo ñëwee ne ma may ma sama baat nu ma lay mayee loo ma mayul sa baay ma la mayoon de ma ne dellul ci sa baay bu jël see baat bi ma jox ko du ma fase jigéen man su ma baayam di téléphoné ne ma tas naa ko ma ne ko jërëjëf kon ne samay conférence du ma ci sonn Iran wacceel sama doom maa la ko may jël na may la jërëjëf certificat de mariage amoon ngeen ko ma ne ko laaj ko mu ne waaw ma ne ko bu laajee tribunal ma ñëw signéel ko su ko neexee na bàyyi bu ko junniy góor takkoon duma ko topp lu ci sama yoon bëggatuma la jarul téye da nga koy tardeel waaye topp ci duma la fase dama lay bàyyi nga dee dama lay xoñoñal dama lay méttital nangam man bu ma neexee takk ñeenti jabar wala junniy jabar waaye yow sa booy am jëkkër ma lay porter plainte da ngay fen loolu xam nga ne du dëgg su may ndaw si ma dem sama kilifa jël matuwaayam damay ñëw ne la maa la ko mayoon nga ne waa may la waxoo dëgg duma la fase te duma la yore maa la ko mayoon loo ci defoon mu ne 1 million ma ne ko téyel mu ngi muy dof ma sànni ko ne ko yeewi te dindi naa sëy bi mu ngi ci iddaam buy pare ma di ko may ko mbëgg waaw jigéen nag buy ñaan baat day yóbbaale alal de ya ko góor ko joxoon su baay bi di tas sëy bi di yóbbaale xaalis ba de su dee góor gee fase day perte de su jigéen di ñaan baat day fay de yéen ñii di ñaan baat li tax nag mayeguñ leen ko da ngeen a fayagul fay leen xaalis si jàmbur yi moo gën a gën a may ñu leen ko damay tas fayal fase naa la ñàkk nga loolu la léegi nga fase jigéen mu ñëw lalli néeg ba yëpp kër ga moquette yaag fauteuil yaag lali yaag déjjati lépp yóbbu booy sëy si loo fa fekk moomoo ko bi nga sëy si lu la fa fekk te mayuñ la ko moomoo ko bi ngay ñëw loo indi yaa ko moom luñ la may yaa ko moom waaye luñ la mayul nga fekk ko fa luñ la mayul mu fekk la fa booy dem bu ca laal dara parce que du sa alal ayca bu ngoog ci kaw loolu xam naa li ñu desee bëreetul ci bi may ñëw mooy point bi nga xam ne mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy ñaan baat buñ ñaanee baat ba dem da ngay gis beneen changement wala tey mu jël da koy jaral mu dem ci sëriñ liggéey ki nga xam ne mooy ku góor ki wala tey ku góor ki ku jigéen ki day ñaan baat dem mu jaral ko mu dem ba ci sëriñ liggéey ko affaire boobu noonu loolu lan nga ci lan la charia ñàkk fayda la rek man jigéen su ma la xasee wacc lu ma ciy wuti sëriñ yaa ma xas ñaan baat looy wuti ci sëriñ gis nga bala ngaa wacc da ngay teey moo gën nga tëbata wacc ci sa mbëggeel jeexagul mbëggeel bu jeexul bul wacc mbëggeel bu jeexul bul ñaan baat fabxasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha yàlla nee na bu sëy yëngoo sa jabar mel nu la neexul na say kilifa dem seeti bàyyi ndaw si su dee ci ndaw si la na kilifay ndaw si seet sa bàyyi yow ku góor ñu bokkandoo waxtaan ñoom ñaar suñu waxtaanee trouver terrain d'entente ngeen mën a ànd ok su ngeen mënta ànd ñu dindi sëy bi ci njëkk ak teraanga soo bëggatee mu yomb la su la bëggatee mu yomb ko lii la charia wax leneen loo gis du charia ay tappale rek la te tappale yoonu yàlla newu ci conseil bi ngay jox jeunesse bi nga xam ne fi toll nii joxatuñu cër seen kilifa yi toogatuñu respecté wuñu seen i grand frère joxuñu cër grand frère loolu lan nga ñu ci mun a wax ñu tëjee ko boo xam nga yonent bi alayhi salaatu wassalaam
daf ne riddal laa fi riddal waalidayni wa suxtu laa fi suxtil waalidayni nee na ku bëgg am ngërëmu yàlla fexeel ba sa ñaari waajur gërëm la sa papa ak sa yaay buñ la gërëmee rek am nga ngërëmu yàlla sa papa ak sa yaay buñ la gërëmul amoo ngërëmu yàlla riddal laa fi riddal waalidayni wa suxtu laa fi suxtil waalidayni kon ku bëgg ngërëmu yàlla fexeel ba sa papa nga defal ko ba mu bég ci yow nga teral sa yaay ba mu bég ci yow yàlla bég na ci yow koo may mbubb bu ko solee boo ñaqee nga summi ko solal ni mu sol sa ñaq yaramam xaraam na safara waxuma bu la sëriñ bi gërëmee de man day ak bàyyi laa wax de waxuma sëriñ bi de sëriñ bi yaa ngi nii toog ak doomam yaa ko gën a gis mu ngi nii doomam a ngi nii bu sa baay doon ñëw di jóg faalewul sa baay de soo doon ñëw yow di jóg te magam nga su la sëriñ bi gërëmoon zéro fexeel ba sa papa kontaan ci sa taxawaay sa yaay kontaan ci sa taxawaay gërëm la am nga ngërëmu yàlla moom la ñëppay wër ridwaanu minallaahi akbar ngërëmu yàlla sangu lépp boo ko bëggee demal ci ndey ak baay buñ la ne jërëjëf rek am nga jërëjëf yàlla te jërëjëf yàlla ko am da ngay ramm yow mal xiyaam kenn du la ramm ku duggaal jana yaa koy dugal góorgóorlu leen ci moo gën di noos rek jëndi ginaar jëndi defee miswi moo ay doom ak jabaram ñuy lekk rek ah loolu baaxul waaye yéen itam sëriñ du def noonu sëriñ du lekk xaalisu jàmbur. ay ca mu nga kon gars yi yéen ko gisee ndo tey Oustaz Ira nañ amoon kon dañuy jaaree foofu tëj li nga xam ne mooy émission bi donc yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon suivre depuis saak ba léegi am leen fulaay abonné man loolu rek laay tëjee ak yéen donc am leen fulaay abonné merci.